Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara yéen a ngi kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacke fii ci Darou Manane kër Serigne Touba gi ñu nekk ci liggéey yu mujj yi nga xamante ni mooy setal kër gi ngir fas yéene ko jébbal Serigne bi di ñaan képp ku ci mas ñàkk yàlla nañ ci jëlee ngërëmu Serigne Touba ak yéene setal tëj ko ba Serigne bi ubbi ñu jébbal ko liggéey bi. ñi ngi setal kër gi diko balé diko raxas diko fomp ba mu yallok xeyna yallok Serigne Touba sax duñu ko wax waye ba nga xamanteni dal képp kuñ ci mëna dara da nga xamanteni ñi li gën ci luñu am mom lañ defal Serigne bi nako Serigne bi daan waxe li gën lu ñëw fi ci kër Serigne Touba gi mukk gis fi lo xamanteni mo gën nek ci kërëm gis fi lo xamanteni mo gën nek ci kërëm kon yeneen gis soxna yeek goor yalla yeek ñepp ci liggéey bi di setal kër gi di setal weer yi setal kara yi bale kër gi yàlla nañ ci amee ngërëmu Serigne Touba ñun ñepp ci barke Serigne Touba. murit bu nekkul fi sangam bay liggéey ak daw demul alarba joxeetul lëf ku xam la mu doon xawma murit laati xawma saada xiina bu bon saytaane am na ci moomas buntu faw wa ku yoon saytaane yàqu na yàqal ñépp koo mën a gis cayas ndigal sa mu daa yor faw nee na ko ñuun lislaam a ngi jooy a kay ñaxtoo ko wax lu ne ndax xalam bi kenn awatul xalam bi yal na nu miin xalam bi yal na nu dundalit sunu xol lu dundal ko biir ak biti faj lu mu buum yow yàlla xëppal Sëriñ Tuubaa ci yërmande kem suuf ak garab yi ci sax ak ñax mi ak ñi la gëm te may ko ci mbég ak yi xéewal yu màggati kem ñuy dund ñépp ak ñi dee ñépp ak ñawet bi la am te jox ko ci njariñ ak ndolleen yu baaxati kem malaaka yépp ak araf yépp ak lu xel masa dem yónnee ko ci dab yu fees ak ñam yu neexati kem biddi yu say asamaaw ak wuntiiw yi nga am tërik jox ko ci ngën ji yéere faw wati kem li jar ci mboolem li ñuy jaay ak juróomu kemam jox ko ngërëm ak ci moom xëy nu jóg fa di kem téeméeru junni ñu koy dégloo mu def ci xolam bale kër gi jébbal ko ci mucc ak ñoom ak raw ak torikem ñu mucc ñépp ñu muccal ak ñi làq ngërëm jébbal ko ci mucc ak ñoom ak raw ak torikem ñu mucc ñépp ñu muccal ak ñi làq ngërëm jébbal ko ci kër yu dootul ràpp mukk catikem li dee fi xippee ka xef lépp ak li dee fi xalam jébbal ko ci falaki mbooloo yu dem dayokem li dee fi yëngoo ka dal ak lii tafa gi te xam jébbal ko ci dexi meew ak koo gi kaw sarakem li dee fi jëf ak li ñuy wax ak li nee fi xeram noppal ko neexal ko may ko yaatu may ko ci yow lu ëppwul demuwul gën àjjanaa ku yiwam jàppal sa jëmm ak sa lépp ñépp jox ko mu jël te jox mu jëmmam ja ak léppam mu jël di mbégam bégal ko def ko sa mbég bégloonu def mu mbégam muy bég ci yéen ak ci nun muy bég ci yéen ak a gëm. ginnaaw bi liggéey bi pare ñu fas yéene naalaat yeneeni liggéey ndax sëriñ bi kat moom Sëriñ Tuubaa rekk ko ñor te Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy xalifa général de Mouride kon nañu topp ci ginnaawam ba lépp loo xamante ne lu ñu war la ñu nekk ca ñun taalibe yi de loolu rekk ka ñu war sëñ bi nag la ko war moo nga ca waaye ñun nañu farluwaat am pas-pas bu yaatu lool ngir mën a liggéey Sëñ Tuubaa sëñ Ibrahima Xuja Mbàkke nag mu ngi ci tànk yu wóor sëñ Cheikh Bintu Mbàkke it mu ngi ci tànk yu wóor ndax na ko seen waajur wa daan defee muy Cheikh Modou Xabbaan ak Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké
di seen maam ja noonu la ñu wéyee di ko defee alhamdulillahi rabbil alamin جاورت بالفرقان ربي المهين ملكنا فيها وزهر الليل جاورت بالفرقان ربي المهين ملكنا فيها وزهر الليل جاورت بالفرقان ربي المهين ملكنا فيها وزهر الليل أغث بالدنيا وفات الجنان وقاد لي هوى سوى الجمال ولا لي الهبال في ثرايا وقاد لي من الجنان حمايا نابغني إلى الجنان جيمه ولي سواي سوء الرجيم تسير الليل والفجار كون بني العالمين جاري أنا بني الغني بالكتاب وسالني عجائب الكتاب لم يرني إلى نقول الكلام غير مزالات أنيس منا لم يرني زجر ولا ويد وانظري إلى الجنان جيد أبالي السنة وسون الله هدى ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقال لي له بأنواع البديع برأني الخالق من سواه وقال لي فلا يرى سواه هداة ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت تزيل الأدار والمفاسد سلامتي من جانب الفاسد أكرمني الله بسيري وما يدار ولي قاد لهما بادي الله كرام القرآن وببقايا النبي سرا عباد ذي الجلال والإكرام لولد المرحب الكرام